comme ni ngeen ko xamee programme bi ñu am ni 675 millions la yoo xam ne dañu am yéene pour tabax stade municipal comme ni ngeen xamee stade Diourbel bi stade régional la donc ni ñu koy utiliser dafay metti te bu ngeen xamee ne Diourbel tey jii am na joueurs yu bari ñu bëgg a football mais malheureusement amul ay équipement yi nga xam ne ñu permettre li ñu bëgg a def ñu def ko moo tax ci zone bi nga xam ne moo nekk Cheikh Anta ñu am fa 15 hectares pour tabax fa benn stade municipal pour le moment amagum nañ budget 250 millions maa ngi xool est-ce que duñ ko yokkaat 300 donc mais li ñu programmé dañu bëgg am benn programme ñu xam ni lépp la même bu doon coûter 1 milliard 2 milliards ce qui est important mooy am nañ programme ba nga xam ni les hommes passent les instituts demeurent ñun dañ def li ñu mën a def ak lan la ñuy def priorité ñu def ko ndànk-ndànk bi 2 ans 3 ans ñu def lépp mais 250 millions yi ou voire 300 millions dañ ko injecté ci programme bi alors bu ñu paree foofu aussi am nañ zone artisanale xam ngeen mécaniciens yi ñu bari am ñu fu ñu nekk tool yooyu gis ngeen leen alors artisans yi tamit vraiment dafa nekk secteur économique bu am solo moo tax ñu bëgg a créer benn zone artisanale xam ne tous les artisans à peu près corps de métier yëpp bien entendu liggéey nañ ci ak ñoom ñëw daje fa ak ñun pour que ñu mën fa vraiment aménager ko là aussi prévoir nañ foofu 210 millions alors boo xoolee tamit waa xar yi ñoom fi ñu nekk bu nawet jotee dafay taa ñu nekk ci conditions yi métti ba heure bi may waxee yow nii fa ñu nekk sax ba leen fa rombee da nga naan fii est-ce que ay nit mën nañ fay nekk di ay boromi kër di daan seen doole moo tax ñu wut benn terrain oo leen ñoom it ñu waxtaan ak ñoom ñu seet ni ñu ko gisee ñu def ko soo gisee nag ma oo ñoo ñëpp nag ñun dañoo jàpp ne bu ñu yàlla defee maire sunu xel ak sunu xalaat dafa des parce que nit ñi dañoo matadi moo tax ñu oo leen ñoom secteur bu ci nekk sportif yeeg ñoom ñëpp ñu ngi nii ak artisan ñu leen nan ngeen ko bëggee ak nan ngeen ko gisee ak nan bu nu ko defee dina gën ci yéen architecte baa ngi agitib mu ngi nii wax leen nu ngeen bëgg loolu moo doon jotaay tey bi ñoom wax nañ ni ñu ko bëgg yëpp ñoom dinañ delluwaat tëggaat ko ñëwaat fi encore waxtaan ak ñoom ba ñu xam ne nii bu ñu ko defee nii la pare bu paree dinañ ko jël parce que defar dara ba pare population te waxu leen mën na pare te duñ ko utiliser parce que li nga leen defal est-ce que arrangé na leen pour éviter cela moo tax ñu oo leen tey pour waxtaan ak ñoom ba vraiment déggoo nañu ñu ngi dem sur le terrain pour mën a visiter ko ak architecte bi pour que d'ici puis mu ñëw ñu mën a démarrer programme bi. voilà programme bi lu ci mel ni stade municipal bi ndax mën nañu xam kañ ngeen jox su ne dina commencer. actuellement ñu ngi ak 520 millions ou 70 millions dans les caisses loolu moom adduction d'eau la joxe nañ ordre de service ba pare ak entrepreneur bi courant bi tamit joxe nañ ordre de service bi ak entrepreneur bi portique yi am na ñetti portique yoo xam booy dugg Diourbel day changer visage du Diourbel portique yu mag la loolu c'est pour un montant de 260 millions semaine prochaine la entrepreneur di jël ordre de service bi nga xam ne am aire de repos am yëpp parce que booy dugg ci dëkk da nga war a xam ne yaa ngi dugg ci dëkk bu mag loolu aussi nañ ko démarrer muy 500 et quelques millions en même temps aussi léegi la ma ngi wax ni tamit pavage yi ndax dëkk bi aussi boo xoolee boo balee digg tali bi day amaat suuf moo tax nañu bëgg a pavé ba nga xam ne nit ñi bu ñu balatee ndox mi dootul am suuf loolu 100 millions la jot nañ léegi document bi nañ ci mën a liggéey lii aussi 675 millions yi aussi bientôt ndax yi viré nañu lee mais bii bientôt année bi nañ ko viré mais duñu xaar ba ñu viré ko nag moo tax dañuy commencé def étude bi commencé lancer suñu appel d'offre nga am xaalis buy tombé rek fekk ñun pare nañ mais doo xaar ba xaalis bi pare ba pare ngay doog a lancer sa appel d'offre moo tax ñu def étude yi lancer appel d'offre d'ici 2-3 mois suy ñëw ñu seet lu ñu mën a démarrer boo xoolee tey boo xoolee zone artisanale bi mën nañu coûter 1 milliard mais lépp doole mooy nañ defar mur de clôture bi indi fa courant indi fa ndox sécuriser ko ndax suuf dañ koy sécuriser léegi nag la ca des nag ñu di ko def ndànk-ndànk bu lépp xajee ñu def bu lépp xaj ñu def lu ñu mën def utaat ay bailleurs de fonds stade bi tamit suñu fexee ba defar mur de clôture defar stade bu mag bi ñu ngi léegi bu ñu amee ay partenaires ay turcs ak ñeneen nous sommes ouverts ministre bi Mamadou Ba nee na ma boo démarré man naa la jàppale ñeneen ñi nga xam mën nañ ñëw jàpp ci affaire bi ndax léegi football dañuy business la xam ngeen gis ngeen académie du sport gis ngeen ñu nekk Mbour mais dañuy dugal seen xaalis di jaay joueurs yi ñun bu ñu paree keneen ku bëgg na ñëw ñu juboo ci waxtaan su mënee am xaalis mu defar ko ñu former boy yi former xale yi petite catégorie jaay leen loolu la parce que l'État ne peut pas tout faire ñun ay idée la ñu am ambition am changer mais bu ñëpp booloo nekk benn di invité waa Njaareem yëpp xam ne ñun équipe municipale bi yàlla moo ñu fi teg
kenn teguñu fi yàlla sunu borom la ba mu sooxee nit ñi kon di ñaan ñaar yëpp ñëpp ñëw ñu ànd ñu jàpp ci projet bi ñu am yéene projet yëpp sotti te bu sottee njëriñ Njaaréem rek la.